sayul karimu seexu abdullahi moo sopp yàlla ak rasulullahi moo gore moo maanu ni abdullahi zul birri wa taqwa bi fadlillahi moo tax ñu naan ko anta abdullahi sëriñ bi yow yaa uyo abdullahi moo gore moo maanu ni abdullahi sul birri wa taqwa bi fadlillahi anta xalilulahi waxalu quraanul kitaabulahi. jërëjëf alhamdulillahi rabbil alamin. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba nu leen nuyoo siyaare leen yéen ñëpp nag itam kenn ku nekk di la jox sa wàccuwaay ci ndigalu Cheikh Abdallahi alhamdulillah nga xamante ni bii moo ko joxe nag itam wàcce ko ci ak njabootam xalifaam Cheikh Abibulahi alhamdulillah di ko wéyal ba léegi te ñu nekk nag itam ci 46e édition ñeent fukki at ak juróom-benn ñu amal màggal gi mu ko daan amal ci ndigal suñu borom ca kees yàlla def mu ñëw Louga di ko fi màggal bu wujj suñu borom dem Touba yi te tëdd fa njaboot gi ànd di ko wéyal Cheikh Abibulahi alhamdulilah yal na yàlla yàggal ko fi lool mu yàgg koo taxaw ak njaboot gi mu àndal tubaarkàlla ñu ngi fii tey ci Daaru Salaam fi nga xamante ni bii fi la nekkoon di jaamu suñu borom gannaaw ba mu jógee Thiès dem Touba yi te tëdd fa Serigne Mor jëwrinu liggéey bi bés ba de ñëw na le 28 février lañ wax ni lan ko fay màggal ci ndigal suñu borom Cheikh Abibulahi alhamdulilah bés ba nu muy demee sëñ Mor ak lu ñu cay def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw mi ñu leen nuyoo siyaare leen balu leen àq baal leen àq ñaanal leen jàmm kii ñaanal suñu bopp di doolee sant yàlla bu baax a baax a baax ci yàlla mi nga xam ni moo ñu dimbali ba ñu def ko daaw yàlla sàmm ba nu fekke waat ko di ko soññee kon liñ ciy jiital mooy sant yàlla gu wér suñu kilifa gi nga xam ni mooy njiital bés bi moo joxe ndigal ci bés bi nu koy tàmbali di ko woote ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ni ko sëñ Mbay li waxee léegi incha allah nan ko daan doxale rek noonu lañ koy doxale mooy soppiku moom amu ci xanaa yokk suñu loxo lépp lu loo xamoon ni dañ ko doon jàng ci ay kaamil su mënee yokku nañ ko yokk xasaayid yi bu mënee yokku na yokk moom itam kon soppiku daanaka noonu ma la wax amu ci fi ñu ko daan defee rek place bu ñu ko daan defee rek nañ koy noonu lañ koy defaate ren bu soobee yàlla ndax mooy makkaan mii nga xam ne fi lañ koy defee nii tey fi la ñuy sëñ Moussa di wàccee kaamil ba ngoon mu door a dem fële tubaarite naka noona bis ba fa dañ fay wàcc ay kaamil di yendoo bernde fa la baas baag yëpp ne fa la ñuy defee bés bi makkaan ma it fa nga xam ne ca barab Cheikh Abdoulaye alhamdulilah ba am na jàkka defar nañ fa daara ji itam yeesal nañ fa yu bare lu bare mën na faa nekk ren bu soobee yàlla buñ fi yàlla yóbboo kon daal maa ngi soññ jëwin yi nga xam ni ñoo nekk Mauritanie ak Espagne ak France ak fépp fi waay ne bu déggee woote bii na xam ne bis bi jàpp nañ ko muy bisu altine ñaar fukki fan ak juróom-ñett incha allah lañ ko fas yéene def yal nañ ci yàlla yóbbu can fekke ko ca tal ko lépp lu ci waay yéene ci bis bi itam yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy joxe te am moo la jox yàlla loo ci yéene ci bis bi rek yàlla na la ko yàlla yombalal ba nga mën caa def lu kawe sa njort noo ngi ñaan itam ci barke borom bis bi yàlla buñ ci mooy ndigalam lépp luñ ciy jëf rek yàlla na dëppook ndigalam loolu lañ ciy ñaan jërëjëf jëf jisaakumulaahu xeyran. waaye sëñ Abdou bés bi am na nu mu mel dañoo wax ne alxuraan rek la lépp alxuraan la fii la ñuy tàmbalee maanaam tey di jàng ay kaamil alxuraan ba bés ba di yegg tubarkàlla yàlla nañ yàlla nangu lépp waaye am na loo xamante ni bii di nga ko ci mën a wax sëñ Abdou. bis bii nga xam ne si nii nag dañ koy woote ñoom jógewul ci ñoom ndigal li ci seen wéyju la jógal mu ci Cheikh Abdoulaye alhamdulilah te it moom nee na ndigal suñu borom subhanahu wa taala la ci amoon daan ko taxawee te bu njëkk ni mu ko daan defee bu njëkk daan bind ay lettre sax di ko tasaare di joxe ci nit ñi pour ñu yëg ko waaye bu mujj ba dañi loolu lépp jëru ko képp koo xam ne si nii sa yitte la te nga xam bis bi bu jotee da nga ñëwal sa bopp te loo ci man da nga ko def kon bis bi comme ni ñu koy woote rek rañaan gi la di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ñu di ko defee Touba Riti te suñu borom subhanahu wa ta'ala comme tànn rek da lay tànnal kon bis boobu bis la boo xam ne daal moom mooy bisam
bis boobu mooy bisam te nee na bu duloon li ko suñu borom subhanahu wa taala jox ndigal kon màggal Tuuba doy na ko sëkk waaye day ndigal suñu borom te laa tafalu shay'an bi xayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni bis boobu daal ñi nga xam ne si ñoom lañ toogal ñi ak njabootam di suñuy xarit di suñuy kóllëre di suñu lépp di ay niti alxuraan ñu ne ñi nekk di jàngalekat alxuraan fii ñu toog nii di daaree alxuraan Touba Rité daaree alxuraan nekk Sina Isa nekk fa boo demee kees noonu ni li ñu xam ci ñoom daal ay jaamukatu yàlla lañ ay niti alxuraan lañ ci alxuraan lañ tàmbalee mooy seen dund mooy seen suba di seen ngoon di seen guddi di seen bëccëg ci la ñuy gont ci la ñuy xëy kon nag képp koo xam ne si ni nag dégg nga woote bii lépp loo xam ne si nii te ngay ab taalibe wala ngay soppe ñu ngi lay woo ci bis boobu Touba Rité lañ koy defee ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab wasalaamaaleykum. bis moom daanaka liñ ciy wax moom sang yi wax nañ ko ba yeggale man xam naa li ma ciy kii rek mooy bis bi ñi nga xam ñooy njabootu Cheikh Abdoulaye alhamdulilah ak daara yi seen taxawaay mat na ci alxuraan ji. xasaay yi ñi ci nekk fa li laa xam ne ñi ngi ciy doxal bu baax a baax li ci des mooy ñi nga xam ne yàlla dénk wërsëg ñu ay ndaw mbaa ñoo xam ne mën nañoo jaayante li ko dale ganaar ba ci giléem lépp war na mën a teew ci bisub Cheikh Abdoulaye alhamdulilah bii nañ ci góorgóorlu man li ma ci soñ mooy dama yéen ñëpp aw yiw mooy bisu sëñ Abdoulaye bi nañ ci góorgóorlu jaayante ci ngir jëm yàlla ak koo mën a doon waaw ci wàllu koppar ñi alxuraan yi ma fay laa mi ngi dox bu baax xasaay yi mi ngi dox tudd yàlla mi ngi dox ndax ni ma ko waxee rek bis bi moom Cheikh Abdoulaye daana wax ni alxuraan xasaayit Cheikh Sidi El Hadj Malick ak xasaayit gooman ak tudd yàlla ak bernde kon defe naa tey bernde ci la ñu war a taxaw ma xam ni buñ ci àggee ba nga xam ni li nga xam ni danañu am ci ci màggal gi daara ñi nga xam ñoo nekk ci daara ji dañ ci mën a waaj ba déwén di ci barkeelu ni ko sëñ Abdou Mbacke di ko ci soññe man de maa ngi ci soññ sama waaye maa ngi ci soññ bu baax te du ci waay am daal nangu jaayante def ko ci sëñ Abdoulaye du nekkul ku ñu cof ci itam nekkul koo xam ne maanaam dafa ñee bor lii ma leen wax ku ko ci def wallaay da nga xam ne balaa déwén da nga xam ne sëñ Abdoulaye du ku ñu cof di ku ñu lebal ci itam ku ko defal balaa déwén li ma mën a waaye moom ku ci raw ba faaw wasalaamu aleykum wa rahmatulah. Seydina No bés bi ak ni mu toll ci ndigalu Cheikh Abibulaay alhamdulilah ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam may ko ak wér mu yàgg fi lool yàgg ko ànd ak yéen ca ni ko taxaw yan kàddu nga nu ciy may ci bés boobu nu dëgg ma léegi di ci soññe nag itam ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew loo ci wax Seydina No. woote bi Cheikh Abdoulaye doon woote bi yàlla la ndax ndigal la te ndigal kat jëfe rek boo bëggee jariñu ndax damay wax ni ñu bari dañuy wax julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man leen julli si yonent bi farata la ndax yàlla moo ko digle inna allaha wal malaikatu yusalli ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon loolu farata la julli si yonent bi waaye liyeetin farata la ndax si yàlla jógee wàcc si Cheikh Abdoulaye alhamdulilah comme ni ko Sëriñ Abdou Mbacke waxee rek sëriñ bi moom ñëpp xamoon nañ ko ak sëriñ Touba Khadim Rasoul waaye daa jaxase woon ñëpp na ndax moom lislaam rek la doon dox waaye na sëriñ Touba mooy sëriñam Ahmadu Bamba mu doon sëriñam waaye na jaxasoo naag ñëpp man am na lu bari lu ma si xam waaye màggal gii damay wax ni am na loo xam ne kenn du ko wax si mbooloo waaye gëm nañ ku si teew di nga defaru àdduna defaru àllaaxira kooku moom xam nañ ko ñun waaw duñ si waxantu na kon ñu ngi si woo bépp julit ndax sëriñ bi léeg-léeg am ni daan wax mbokki julli ni mbokki taali muy luy loolu mbokki julli mbokki taali boo dee mbokki julli kay jeex na taali ba yaa ngi si biir jullit yi boo nee jullit yi rek jeex na waaw kon sëriñ bi foofu la doon dox foofu la tegoon tànkam mooy lislaam bi kon ñoo ngi si woo ñëpp te yàlla rek tax na waaw di ñaan képp koo xam ne teew nga fa ak ku amul yéen a teew fa yàlla na la yàlla texeel àdduna ak àllaaxira waaw di ñaanal képp ku fi teew na sunu boroom raxas la bëgg a seet wicc ci barke alxuraanu karim ñoo ngi jégg lu baax salaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Moussa alhamdulilah bés ba di ak ni mu toll yàlla may nu fekkee ko nag tubarkàlla waaye ni nga wax léegi rek yéen mbokki jullit yi yéen ñëpp bés bi seenu bés la ndaxte ndigalul sunu borom la. maintenant li waral maam daje bi nag mooy waajal bis bi nga xam ne maam mooy bisu Kazu Rajab bi mooy guddi gi nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawaane woon wujju suñu borom tabaaraka wa taala waaye Cheikh Abdoulaye alhamdulilah
Cheikh Abdoulaye alhamdulilah di ko màggal ci ndigalu suñu borom comme ni ko sëñ Babacar waxee léegi suñ ñëwee wax ko léegi daanaka jëruñu si jaaraat waaye li si gàttal rek wax ni maam ni woote boo xam ne maam su ma moo jox ndigal maa ngay woote waaw ku si wuyu si maam ngir yàlla te yàlla tax maa nga wuyu si dañ ci jëriñu àdduna jëriñ ci àllaaxira ndax li waraloo mooy ci bàyyi ko ci suñu borom taala moo tax ndax yàlla mbiram du fii ëllëg la loo gis fii maam ay xéewal rek ci mbiru suñu borom maam misaal la rek waaye dëgg-dëgg xéewal ga maa du fii ëllëg la kon bis boobu maam ñu ngi ko ñëpp bokk waaye maa waajal baax a baax waaw ci ñaan ci xalaat ci lépp maa loo xam maa des bis baa gi jag rek nu ko waajal noonu insha allah rabbi waaw waaye nag ci teg ko ci lépp ci ndigalu Cheikh Habibullah alhamdulilah mi nga xam ne maa mooy xalifa Cheikh Abdallah di ñaan suñu borom mu dool ko yàggal lool dool ak wéram moom mboolem suñu mag yëpp dañuy xam ne ñoo Abdoulaye sëñ Xaada ñoom ñëpp rek ba ci seen nuyu sëñ Ibrahima soo des fois mu ngi toog jotaay bi ñu ngi koy nuyu di ko ziar ba ak sëñ Mariama ñu ba Cheikh Abdallah alhamdulilah gépp rek waaw defee kon kàddu yi mën naa bañ a gudd xanaa rek di ñaan suñu borom bis boobu suñu boo àggali si ak jàmm te lépp luñ si yéene luñ si bëgg rek su ma defal ñu su kawe suñu jot ci barka alxuraan karim waaw ni ko sëñ ñooy waxee léegi rek bis moom attan na lépp sëñ Maxtaan Ngom wax tudd na ko léegi ndax mbiru yàlla moom jaayante rek waaw jaayante rek ndax maam yàlla li mu yombul te Cheikh Abdoulaye xam ne daal li mu yor mbiru suñu borom la moo tax maam jaayante dëgg-dëgg mooy tax nga jëriñu ca xam nga ko ñu soñ ñëpp rek bàyyiwuñ kenn fépp maam fu jullit nekk rek ci àdduna bi ñu ngi lay woo la soñ ci bis bi rawatina ñi nga xam ni ñooy soppee ak taalibe yi ak maam mbokk yeeg yëpp rek ñoom lañ ci jiital ci woote bi waaye waj jullit ñëpp lañ ci woo kilifa diina yëpp di jiital sëñ Muntaxa Mbàkke lañ ci jiital ci kilifa yi bu dee fii ci Louga na maam sëñ Mouhamad lañ ci jiital kon moom dafay rek kon kàddu yi maam sëñ Babacar ñoo koy mën a foofu rek di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon nag bés baa ngi noonu mbokki jullit yi fépp nit nekk ci àddina bi di ab jullit ndigal laa ngi noonu jóge suñu borom tàbbi ci loxo Cheikh Abdoulaye alhamdulilah mu yaatal ko lool nag Cheikh Abdoulaye alhamdulilah di xalifaam ànd ak njaboot itam di ko taxaw nu koy ñaanal yàlla na taxawaay bi yàgg lool te mu yàgg ko ànd ak njaboot gi tabaarkàlla ñu wax nag ni noonu rek lañ ko defee yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew seen bés baa ngi noonu bésum njariñ rek bésum alxuraan bésum sunu borom subhaanahu wa taala ñaanal ñu ñaan yàlla nag yàlla nañu yàlla kattanal ba nu man koo fekkee nag ni déwén te lépp lu ñu ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu Seydina noo ñaanal ñu tàllal loxo yi amiin ya Rasul